salaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi ki ngeen di gis moom kenn du leen ko présenté mooy Omar Sall mu dëkkee wax njaaxum ak di def njaaxum su ko defee nag njaaxum bu rëy bi mu waxati nag mooy ñu ne ku julli ci jumaa joo xam ne nii xabroo nga ca def nga lu araam bokkaale nga te loolu mu wax kat amul ci benn téere boo xam ne nii boroom xam-xam wax na ko ne ku julli ci jumaa ju am xabru doo am julli wala da ngay bokkaale guleet ci moom su ko defee kon dañuy bàyyi ngeen déglu ko lu doog di ñëw xam naa incha allahu taala dimanche ak jàmm nag la di ñëw ci lu gën a yaatu ci tontoom waaye dañ koy bàyyi rek mu wax ñu indi ci quelque rek kii ba incha allahu taala dimanche ak jàmm ci kàttanu yàlla. kon mbokk yi dégg ngeen loolu dañoo jël seeni maam ak seeni baay suul leen ci jàkka léegi nag loolu lay wax ne ku ci julli doo am julli su ko defee nag muy li soof ci ay mbiram moom mooy du tudd benn téere waaw dana wax xadis yàq xadis ba sosal yonent bi moom bañu ko moom ab wahabi yi sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam du dara ci ñoom waaye incha allahu taala dimanche le 23 ci kàttanu yàlla dinañ ci ñëw ñu gën a yaatu dalee ko ci jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkk ji nga xam ne nii amoon na xabru waaye ñi jot a julli ca fu am xabru ci jamono yonent bi dinañ ci ñëw incha allahu taala ba xam ji lu am la wala amut moom Omar Sall. dégg nga jàkka jooju nee na julli ca dafay araam te loolu nag amul ko texte te du ko ak doo gis texte bu koy wax ci àddina illaa yawmal xiyaama xanaa ci moom mii ñoom wahabi yu ni man nag li ma jaaxal mooy sëriñam Ahmed Lo moom waxut lii te ba muy wax moom mii mi ngi toog ci peggu Ahmed Lo muy wax ni julli ci jumaa ju am xabru bu amee saatiir kat ayut loolu moom mi fekkee na ko song nga sëñ Moustapha léegi nag ñu ngi lay xaar ci sa sëriñ li nga xam ne moom la ñuy def ñoom wahabi yu ni seeni lënte li ñuy def ci diine ji ak yàq gi ñu yàq xadisu yonent bi ak ñàkk dégg gi ñu ñàkk dégg waxinu arab te ñëw ci subuhatul wahabiyin yi nga xam ni moom la ñuy faral di def saa su ne di ko jëmale ci lépp loo xam ne xam nañ nit ñu baax ñi te yonent bi ba fii ñu ngi koy def ñoom ñu jug ci lëntal jéem a jaxase xelu nit ñi ngir génnee leen ci diine ji ak lan fexe ba yool yooyu nga xam ne moom la jullit ñi dabu ci yonent bi saxaaba yeeg ñu baax ñu jiitu ñëwoon jullit ñi ñàkk yool boobu ñu ñëw ci wàllu xabru yi Omar Sall doon wax ni ak aaya yi nga xam ni boroom xam-xam yi nan lañ ko déggee xaala allazina xalabu ala amrihim lanataxizanna alayhim masjida loolu dinañ ci ñëw dama bëgg a njëkkee rek xadis bi nga xam ne moom la ñuy faral di layoo di ko tettaloo ñu déglu si nit ñi lan lañ ci wax ñoom mooy nit ñu concerné ci l'islam bi nga xam ne ñoom ay delluwaay lañu ñu nangul lañu ñoom nuñ ko déggee nga xool ba xam saxaaba yi tamit ñoom it nan lañ ko déggee wala ñoom saxaaba yi kay dañoo bàyyi ba yonent bi dem ñoom ñu def lu leen neex ci xadis bii mu leen waxoon ne la'ana allahu alyahuda wan nasara ittaxazu qubura anbiyaihim masajid yàlla rëbb na yawut yi ak nasaraan yi nga xam ne jàpp nañ dégg nga de ittaxasa baatu ittaxasa la Omar xamut dégg nga kooku incha allah dinañ ci ñëw ci nu gën a yaatu moom baatu taxasa dégg nga xam naa moom doo xam ne taxisa sax daan ko waxam déet sax kon ittaxazu mooy jàpp nañu lan lañu jàpp xubura anbiyaahim kon dégg nga de bàmmeelu seen yonente ya lan jàpp def ko lan masajid ñoom tabaxuñu dégg moo tax ma ne la Omar fu mu liiree xaddisu yonente bi rek faaw mu waxal ci yonent bi lu dul dëgg te yonent bi waxoon na ne képp koo xam man kazaba alayya mutaamidan te kon moom moo ko tey kasbu bi muy def moo ko tey te yonent bi waxoon na man kazaba alayya mutaamidan Omar moo tey waxal yonent bi lu mu waxul ndax dana ittaxasu qubura anbiyaihim masajid ñoom danoo jàppee bàmmeele la ñu jàppee jàkka waaye fekkuñu jàkka ñu jël bàmmeel dugal ci biir jàkka ja déedéet loolu lekkul ci hadis bi kooku ku mel ni Omar rek moo ñemee wax lu mel noonu njaaxum yu toll noonu moom moo koy wax
dégg nga kon suñ ko bàyyee foofu dañuy dem seeti borom xam-xam yi nga xam ni comme ñoom moom la ñuy teettaloo nu dellu ci borom xam-xam yi demal ci ibnu hajar al ashqalaani ca fathul baari mu ne qaal al baydawi lama kaanat al yahudu wan nasara yasjuduuna li quburi anbiyaihim dégg nga taaziman li sha'nihim xanaa kon loolu leer na yemuñu ci wa yaj'aluunaha qiblatan yatawajjahuuna fi salaati nahwaha kon firi na aaya bi ma tudd sànq démarré firiwaale hadis bi nee na bi nga xamee ne yawut yi ak nasaraan yi yasjuduuna li quburi anbiyaihim gis nga ko yasjuduuna li quburi anbiyaihim dañuy sujjoot ci seen bàmmeeli yenanti ya lu tax taaziman li sha'nihim ngir màggal seen mbir wa yaj'aluunaha dégg nga de lan la ñu def wa yaj'aluunaha haa bi fu muy dellu nga ne ci alxubuur ñu def bàmmeel ya qiblata mooy tekki gis nga kon tekki na masaajid boobu yonent bi wax mooy qibla foofu qibla lay tekki yatawajjahuuna ñuy jublu fi salaati ci seen julli naxwaha ca bàmmeel ya kon gis nga loolu benn la nga dem tamit ci Qastalaani ca téeréem ba ci irsaadu saari mu ni loolu nga xam ne yawut yi ñoom moom dañ ko doon def ngir di màggal seenub yonent loolu ñun dugguñu ci maanaam jullit ñu kàbbiwuñ ci loolu dégg nga ñun génn nañ ci sens boobu bokkuñu ci parce que bokkuñu lu ñuy def nun ak ñoom bokkuñu lu ñuy def. Omar Sall waa Omar da nga wax ni ku julli fu xabru am def na lu araam bokkaale na boo demee ci mustadrak bu xaakim wax nañu ne Fatima bintu nabi sallallahu alayhi wa sallam de daana def àjjuma ju ne mu ziyaare xabru Hamza julli fa waaye sax nag dana fay faral di jooy ndax kon moom it day dugg ci sa àtte bi am déet ki ci des mooy Seydina Omar ca Saxiixul Buxaari gis na Anas di julli ci moom it fu am xabru moom Seydina Omar wax ko ne ko xabru daal xabru rek la waaye woo ko ne ko baamul sa julli gi ndax Omar da nga naan complice la ndax yow nee nga ku julli fu am xabru kooku def na lu araam te bokkaale la ndax Omar it kon dafa def complice wala noo koy àttee ñu ñëw ci ponkal bi ba tey ci Saxiixul Buxaari muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu yónni ko ci ñëpp mu gën ñëpp moom daana julli ci fële ala qatla Uhud ñi nga xam ne ñoom la ñu faatoon ci Uhud daana fa julli léegi nag ndax yow Omar Sall sa wax jooju noo koy def ak jëf yonent bii nga xam ne moom julli na foofu ci armeelu suhadaa yi ndax moom it loolu mu def dafa araam bokkaale la wala nuñ koy déggee dégg nga jëf yonent bi day folli sa wax wala kay yow sa wax mooy folli jëf yonent bi ak sahaaba yi ma jot a tudd ak soxnaam Aïcha bi daan julli fu am xabru comme ni mu amee fii ci Sénégal am ko ci dëkk yi mag yi nga xam ne moom ngay gaaral di Tuubaa ci waawoon Njaasaan kër Maam Abdoulaye Niass waaye fii tamit ci suñ kër Maam Saïd Nour bi ci des Seydina Isa alayhi salaam moom de la chrétien yi am ci yonent ndax moom it da ngay confirmer ndax ak suulam da nga koy confirmer wala kay doo ko confirmer ndax interprété nga xadiisu Aïcha ba ca Umu Salma nga wax ne chrétien yi ci seen kanisa yi muy église yi dañ fay suul seenu yonent te moom benn yonent la nag mu Seydina Isa te Isa yàlla nee na faatuwul léegi nag ndax yow la ñuy jàpp sa wax wala waxi borom bi la ñuy jàpp tey yooyu ay laaj la incha allah ci suñu deuxième leçon. leeral ittixaasul xubuur ba tey mu ne ñi nga xam ne dañu jàppee bàmmeelu nit ñu baax ñi yàlla baaxal ngir barkeeloo ca waaye du màggal gële nga xam ne moom la yawut ak nasaraan doon def nee na loolu dara newu ci waaye xupp bi ngay gis ci xadis bi loolu taxu koo jug dégg nga mu ni nag wa haza al maana li kibaari ulamai al xadis inda ahli sunna booy xoole sens bii munu jox nga xam ni tey soo demee ci ponkal yi nga xam ne nii ñooy boroom xam-xamu xadisu ahlu sunna di nga gis ne sens boobu lañ ko jox muy tabaruk bi at tabaruk bil qurbi minhu dégg nga
kon loolu wuute na ak li nga xam ne nii li nga xam ne Omar wax na ko wuute nañ dégg nga léegi nag mu fekk mu ne wa amma iza waafaqna ibnu kathir fi fahmihi lil xadis su fekkee ne sunu dëppoo nañu ak ibnu kathir ci dégg-déggam bi mu am ci xadis bi kon dañuy wax ne fa inna awwala man xaalafa hada al xadis hum kibaaru sahabati al awail min al muhajirin wal ansar dañuy wax ni kon saxaaba yi bon ñoom ñoo njëkk a wuuteeg yenent bi kon ci xadis bi lu tax xaysu dafanu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fi wasatil bina moom ñoom ñi nga xam ni ñoo denc yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci digg néegu soxna Aïcha ci ndigalu Abubakrin Siddiq ci xadis ba mu wax ni yenent ne dégg naa yenent wax ni fu mu faatoo rek fa lañ koy denc kon gis nga loolu bi ci des mooy dafa am lu ñuy tuddee ci sarfu juum dama bëgg a wax ne dafa am lu ñuy wax ci naxu dégg nga kii nu mu tuddati afaalu taxwil ak tasyir te mooy zann wa aqwaatiha moom zann ak ay mbokkam te xam nga ne ci zann ak ay bokkam ci la kan bokk nga ne ci la ittaxasa bokk te dañuy wax ni taxwil boo demee ci sarfu day wax ne as-sarfu ilmun yabhasu an taxwilil kalimati min suwarin ila uxra sarfu lim lay jàngal mooy wëlbatiku baat bi jëlee ko ci melo wi jëme ko ci weneen melo moo tax gis nga ko même sens boobu it boo ñëwee ci naxu tamit dégg nga ko day fekk moom ittaxasa mubtada ak xabar comme masalan nga ne Lamine Touré sama jaam bi wala Fallou Silla sama ñaari jaam yooyu nga ne Lamine Touré tilmisun xam nga Lamine ji dañ ko rafaa tilmis ji dañ ko rafaa muy mubtada ak xabar su ci ittaxasa duggee nag da koy wëlbati da koy taxwil Lamine ji da koy def maf'ul tilmis ji it mu def ko maf'ulu saani moo tax ñu tuddee ko afaalu tasyir wa taxwil ñoom ñooñu dégg nga moo tax nga gis kon ñoom bàmmeel ya ca boppam la ñu wëlbati gis nga ko def ko muy xibla ñu cay ñoom foofu mu nekk seen xibla ñoom gis nga ko ittaxazu xubura gis nga ko kon anbiyaihim masajid kon ittaxasa taxwil la maanaam jóge nañ léegi xabru liñ ca xamee woon kon taxwilul kalimat min suwarin ila oxra liñ xamoon ca xabru mooy ñu dem fa ñaanal ña fa tëdd waaye xamuñu woon ngay julli jublu ca xabru ba wala ngay def taazim ca ña tëdd ca xabru ba loolu kenn xamu ko woon liñ xamoon ci xabru mooy at tabaruk xam ne ñii ay nit ñu baax lañ ngay def tabaruk ci ñoom te tabaruk ci sunna la bokk muy barkeelu ci sunna la bokk waaye nag wëlbatiku carrément bàyyi xibla di xibla nga jëf leneen lu dul xibla loolu nag moom mooy firi baat bi moo tax Omar Sall bàyyil xel al lugha al arabiya ci ni muy waxee bàyyi ko xel bu baax a baax te yéen wahabi yu nii nag côté boobu da ngeen ko faalewul yéen daal nusuus yi amul leen ci setantal amul leen te nag dañu wax ni la taxtaru bi zawahiri nusuus nag waaw la taxtaru bi zawahiri nusuus al lugha al arabiya bu texte ñëwee da nga koy jàngat ci mbooleem fànn yi nga xam ne moo ko composé ndax alquran quranan arabiyan la nag loolu nañ ko bàyyi xel du sa wax du sama wax suñu waxi borom la moo ko wax ñun ñëpp bokk ko jàng comme nag quranan arabiyan la di bàyyi xel arab ni muy waxee day am solo siwaat rek ba tey ci suñu ñeenteelu leçon bi boo demee ci sarxa Zarqaani bu mu watta daa fa fekk benn ñaan boo xam ne wahabi yu ni dañ ci utiliser pour di dàq jàkk yi nga xam ne dañu am bàmmeel allahumma la tajal qabri wasanan la'ana allahu qawman ittaxazu qubura anbiyaihim masajid yàlla boo def sama xabru wasanan muy jaamukaayu xërëm gis nga muy jaamukaayu xërëm alhamdulilah yàlla defal ko yonent bi ndax xeetu yonent bi du jaamu xërëm mu ne nag la'ana rëbb na allahu yàlla qawman aw nit yoo xam ne ittaxazu jàppee nañu xubuura anbiyaihim bàmmeel yenent ya ñu def ko lan masajid muy seen xibla jàkka ya lañu bàmmeel ya la ñu mujj def xibla moo tax boo demee ci sarfa bu Zarqaani boobu noonu
mu ne la maana an nahyu ani sujudi ala xuburi al anbiya kooku benn la maanaawu mu ne sensu xadis bi mooy an nahyu tere ani sujudi nga sujjoot ala xuburi xuburil anbiya yi dégg nga sujjoot ca wa qiila mu ne am nañu wax ni an nahyu an ittixaasiha qibla gis nga ko mooy bàmmeel ya nga def ko qibla yu salli ilayha julli ca mu dellu ci di ma la waxoon ci wàllu sarfu ak ci wàllu naxu ndax baat bi tasyiir ak taxwiil muy ittaxasa ci mbokki sanna la bokk moo tax su ñëwee fekk mubtada ak xabar da koy wëlbati noonu muy fekkee mubtada ak xabar nag wëlbati ko def ko bii maf'ul awal bii maf'ul saani ñoom it noonu lañ fekkee bàmmeel yi nga xam ne la fa jekk mooy ñu ñaanal ña fa tëdd ñoom ñu wëlbatiku di màggal ña fa tëdd su jóote bàmmeel ya wëlbatiku bàyyi xibla ba jublu ci bàmmeel yi gis nga sens boobu la xadis bi am kon amul fenn soo xamee ni nii da nga topp sarxa yi gis ci lu wuuti ak loolu ñëwaloon naa leen tamit ci waxi Baydaawi même chose la boo demee ci tanwiirul xawaalik mooy sarfu Muwatta Maalik bu Suyuuti tamit ittixaasul xuburi anbiyaay masajid boo demee tamit di nga gégg li ci Abdul Barri wax te mooy ittixaasuha qiblatan yusalli ilayha kon bari na ci interprétation yi ñu ëpp ci borom xam-xam yi mooy ñoom dañoo jël bàmmeel ya def ko mu nekk seen qibla ñu taxaw foofu ci suñu 4e partie incha allahu taala daan leen toppal suraax yi maanaam ñi sarxa ñëpp ñi ci gën a bari liñ ci wax incha allahu taala mais tey xadis boobu lañ leen indiloon ñaan boobu lañ leen doon indil pour leeral leen ko rek ne amul benn wuute ak bële nga xam ne nii moom lañ doon firi ci laana allahu alyahuda wa nasara assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu